la seen number one di Bawal. Wow. yéen mbokk ñuy seetaan si biir réew mi ak bitim réew comme niñ ko daan defee rek bu ngeen gisee image yi tey ñu ngi fii ci kër Serigne Assane Ndiaye Serigne Assane Ndiaye nag buñ ko waxee muy kilifa gu mag gu nekk fii nga xamante ni mooy Mbafay Caxar waaye ñu dëggmal nag bés bi nga xamante ni moom lay wooteel Cheikhul Khadim waaye di ko wooteel sangam ba Serigne Cheikh Ndigal Sène waaye bés bi nag niñ ko doon defee rek waaye nag ren nag bés bi le 30 lay doon ak le 1er janvier ci ndigalul Serigne Cheikh Ndigal Sène parce que bés bi ku ne xam na ne Serigne Cheikh Ndigal Sène dafa war a bàyyi ko fële nga xamante ni mooy Njàmbur Siin ñëw fii nga xamante ni mooy daaray Cheikh Assane Ndiaye ji nekk fii ci Mbafay Caxar bés bi nag comme niñ ko faral di waxee rek le 30 ba moom la ñuy amal njàngum alxuraan ma waaye nag 1er janvier nag ci la ñuy amal cant gi nga xamante ni moom lay defal saa su ne ren nag bu ngeen gisee nag nekkut le 31 ndigali nag dafa bàyyi ko fee ca Serigne Cheikh Ndigal Sène sangam ba ku ne xam na ne Serigne Cheikh Ndigal Sène moo war a jógee fi nga xamante ni mooy Njàmbur Siin ànd ak seex yi ak taalube yi ak mboolem ñi aju ci kër gi war a ñëw fële nga xamante ne ni mooy Caxar kon bu ko defee dañuy déglu Serigne Saliou Faye rek mu andi ay woote yi nga xamante ni moo jëm ci wàllu bés bi. auzu billahi min ashaytaani rajim wa inni auzuha bika wa zuriyataha min ashaytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk julit yi mbokki taalibe yi bu ngeen déggee zikar googu nga xamante ne waa kër sëñ Cheikh Ndigal Sène noo woote muy sunub sang Cheikh Assane Ndiaye di woote ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Muntaha xalif général des Mourides ci ndigalu sëñ Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall ci ndigalu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah kilifa diine ca Daaru Salaam Kër Madiop Séeréer ci teewaayu Serigne Cheikh Ndigal Sène rijalullah kilifa diine ca Njàmbur Siin ci kilifteefu association Mbagayaay néegu reewaan te Serigne Mamadou Faye Tiwaawan nekk ca bopp ba ci darajaay Monsieur Aline Dione ministre de la microfinance et de l'économie et de solidarité Monsieur Abdou Aziz Diom maire de la commune de Caxar Monsieur Machoro Fall responsable politique à Caxar professeur Balla Diop Ngom responsable politique à Mbafay Caxar Monsieur Abdou Faye responsable politique à Ndounem Monsieur Abdou Ndiaye coordonnateur Pastef à Caxar Cheikh Sow bëgg jàmm ak Serigne Makan Diaw association ànd defar Caxar ñoom la Serigne bi di woo ci cant gii muy defal sëñ Cheikh Ndigal Sène ba tey mu nekk ci teewaayu Serigne Cheikh Ndigal Sène Serigne Assane nag xool wëllëreem yu tedd yi soppeem yu tedd yi di ay sang ay kilifa diine ak i kilifa aada di leen woo ngir ñu ànd santale ko sëriñam ba Serigne Cheikh Ndigal Sène rijalullah moom Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah bu ko defee xanaa ñu jël kaddu gi toftal ci sëñ Ajjuma Ndiaye mi nga xam ne mooy taawu kër gi di sunub sëriñ ñun ñëpp di sunub buntu ci sëriñ bi ñun ñëpp ñu ngi koy jox kaddu gi mu fas yéene wéyal programme bi ni ko sëriñ bi bëggee kon sëñ Ajjuma Ndiaye bismillah. naaw ba nag Serigne Saliou Faye yëkkati ay kaddu yu woote jëmale ko ci mbooleem kilifa diine yi ak kilifa aada yi nekk ci tundu Caxar ak li ko wër bés bi nag mu ngi noonu le 30 lay doon ak le 1er janvier ci ndigalul Serigne Cheikh Ndigal Sène waaye nag bés bi nag mu ngi noonu le 30 ban mooy nekk njàngum alxuraan mi durus xasida yi mboole jagleel ko mbooleem way dawlu yi waaye nag ci ndigalul Serigne Cheikh Assane Ndiaye kon dañuy jël kaddu gi rek jox ko Serigne Ajjuma Ndiaye mu woote ci turu njabootu Serigne bi mbooleem taalu bi nga wala ngay xarit wala ngay am di jàmm kon dañuy daal di teewlu rek àndandoo déglu Serigne Ajjuma Ndiaye. auzu billahi mina sheytaan rajim wa inni u'iiduha bika wa zurriyataha mina sheytaan rajim allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammad wa sallim gon salaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi si ndigalu Cheikh Assane Ndiaye ñu ngi leen di jàllale communiqué bi Cheikh Assane Ndiaye bu Serigne Cheikh Ndigal Sène nekk kilifa diine ca Mbafay Caxar mooy woo jullit yëpp di woo taalibe yi di woo dëkkandoo yi di woo cheikh yi si jiitu Seydina Aliou Faye Daaru Salaam Diané ak Seydina Aliou Ñing Murid Sadi Daaru Salaam Belki mu ngi ci woo jëwrin yi ñi mu bokkal Serigne Cheikh Ndigal Sène kilifa diine yi ak kilifa aada yi nekk ci département de Bambey bi yëpp ak ci commune Caxar gi yëpp mbokk yëpp xarit yëpp ak am di jàmm yi ak population Caxar yëpp ak 62 villages yi nekk biir Caxar yëpp ci teewaayu sangam yaakaaram tey ak ëllëg Serigne Cheikh Ndigal Sène rijalullah ak njabootam yëpp
si njiitu sëriñ Moustapha Sène Al Karim ak Cheikh Mouhamad Lamine Baara ak seeni rakk góor ak jigéen ñi ci jiitu soxna Astou Sène. kon bu loolu weesoo ñu ngi soññ mbokku taalibe yëpp di soññ mbokku jullit yi soññ bi nag ñu ngi koy jiital suñu jëmm ji mi di sëñ Ajuma Njaay di si jiital njaboot Cheikh Assane Ndiaye bi yëpp muy cheikh yeeg ak jëwriñ nekk taalibe yi. bésu 30 décembre mi ngi doon bésum wàccee kaamin comme niñ ko yàgg di waxee rek bés bi moom suñu bés la ñun waa kër gi ndax suñu sëriñ la ñuy dalal kon boog bés boobu bu ñëwee nañ gën a takkuwaat laxasaay rek mu gën a góorgóorlu gën see def pastéef ndax ndam bu amee rek ndamu ñëpp lay doon. ñu ngi si soññewaat bu baax a baax di soññewaat comité d'organisation groupe WhatsApp bi ñu gën cee farlu bu baax a baax di ci woo soppe sëñ Assane Ndiaye yëpp di ci woo xarit Cheikh Assane Ndiaye yëpp di ci woo xarit yëpp koo xam ne yàgg naa jëflanteeg yow rek muy si réew mi ak sa bitim réew ñu ngi la ciy woo yéen ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon mbokk yi dégg ngeen ko woote baa ngi noonu le 30 décembre lay doon ak le 1er janvier cant gi nga xamante ni Serigne Cheikh Assane Ndiaye mu ngi koy amal saa su nekk rek ci ndigalul Serigne Cheikh Ndigal Sène ren nag ku ne xam na ne bés bi nag Serigne Cheikh Ndigal Sène dafa war a jóge fee nga xamante ni mooy Njàmbur Sine ñëw fële nga xamante ni mooy Mbaafay Caxar ànd ci ak cheikh yi aju ci kër yi ak mbooleem taalu bi aju ci kër gi bu ngeen déggee kaddu yi nga xamante ne nii Serigne Ajuma Ndiaye yëkkati na ko di ab woote jëmale ko ci bés bi kon dañuy daal di ànd ak Serigne Daouda Sène Baneem. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi tuubal ñëpp di jéglu bu baax a baax kaddu yi nag ñu ngi koy yëkkati di kaddu yi suñu jëwrin muy Serigne Aliou Sène muy kaddu yi nga xam ne mu ngi jëm ci soññ ci bés bi di ci soññ moom mi nga xamante ni mooy jëwrin waa kër Serigne Assane Ndiaye yëpp mu ngi soññ ci bés bu baax a baax mbooleem seex yi aju ci kër gi ak jëwrin yi ak taalibe yi di ci jiital Serigne Aliou Faye commerçant à Diourbel ak Serigne Babacar Gueye enseignant à Diamboueli ak Serigne Aliou Dieng agent sécurité et de défense à Bambey Séréer ak Serigne Mamadou Sey enseignant coranique à Bambey Séréer Mbin Koli Serigne Ablaye Ndiaye Sikrullah agent de sécurité et de défense à Dakar ak Serigne Saliou Faye grande Serigne à Dakar ak Serigne Ibrahima Gueye opérateur économique à Dakar ak Serigne Daouda Sène kilifa diine à Banem ak Serigne Aliou Diagne opérateur économique à Dakar ak Serigne Ngagne Sène kilifa diine à Mboyen ak Serigne Ibrahima Yad opérateur économique à Mboyen ak Serigne Daouda Ñing kilifa diine à Nduneem ak Serigne Elimane Faye kilifa diine à Mbafay Caxar ak Serigne Daouda Seck kilifa diine à Caxar ak Serigne Cheikh Faye Taaxum kilifa diine à Taaxum ak Serigne Dibril Faye opérateur économique à Ndoujour ak Serigne Ajuma Ndiaye ibnu Serigne Cheikh Assane Ndiaye di taawu sëñ bi ak Serigne Daouda Ndiaye ibnu Serigne Cheikh Assane Ndiaye moom it bokk ci njabootu sëñ bi ak Serigne Moustapha Ndiaye ibnu Serigne Cheikh Assane Ndiaye ak Soxna Daba Ndiaye ibnu Serigne Cheikh Assane Ndiaye ak mbooleem njaboot yëpp ak taalibe yi ak jawrin yi ak soxna yi yëpp ñi nga xamante ni ñoo aju ci kër bi ñoom ñëpp nañu teel a ñëw ca bés ba ci ni ñu war a teeloo sëriñ bi Serigne Aliou Sène mi nga xamante ni mooy jawriñu kër gi daal mu ngi soññe bu baax a baax ci teewaay bi na ñëpp teel a ñëw ñëpp suñu mënee fanaan si sax mooy gën ko gan ñi nag ñun la ñuy fekk si kon ñi nga xamante ni ñoo aju ci kër gi nañu teel a ñëw te xam li ñu fi war ak ni ñu fi waree ñun taxawee ko balaa gan ñee egsi rawatina balaa kilifa gee egsi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw ba nag ci ndigalul Serigne Cheikh Assane Ndiaye Serigne Daouda Sène yëkkati ay kaddu jëmale ko ci bés bi li nga xam ne moo war a am le 30 décembre ak le 1er janvier ci ndigalul Serigne Cheikh Ndigal Sène ku ne xam ne nag bés bi nag Serigne Cheikh Ndigal Sène dafa war a jógee fee nga xamante ni mooy Njàmbur Sine comme ni ñu ko waxee léegi rek ñëw fële nga xamante ni mooy Mbaafay Caxar fa séene yendu ak taalibe yi ak mbooleem am di jàmm yi ak soppe yi ñu ngi ñaan nag képp koo xamante ne nii rek yaa ngi dégg suñu kaddu gi rek le 1er janvier bi foo mën a nekk rek si biir réew mi ak bitim réew nga ñëw fële nga xamante ni mooy Mbaafay Caxar parce que gankat dañ koy ganale to kilifa gu mel ni Serigne Cheikh Ndigal Sène su jógee fee nga xamante ni mooy Njàmbur jëm file nga xamante ni mooy Caxar tundu Caxar ak li ko wër kenn warta de Serigne Assane Ndiaye nag mu ngi ci woo képp koo xamante ni rek soppe nga xarit am di jàmm rawatina kilifa diine yi ak kilifa aada yi kon dañuy daal di jël rek Seydina Aliou Sène mu yëkkati ay kaddu jëmale ko ci mbooleem koo xamante ni rek aju nga ci kër gi wala ngay dégg ay kaddoom ngon in way ñaanano a Serigne Assane tamiñ me lool te a yoon fo wod Serigne Assane yasamiñ me lool te a yoon fo wod de siyaar antu njeglu wan a paax ngedanan den fu njabootum adna yo te a Serigne Ajuma Ndiaye a Serigne Daouda Ndiaye fu njaboot ne fop rek Serigne Moustapha Karim fop rek ino ngeɗana den tamiño me lool te a yoon fo wod ngon koy bes fa nene in way soñayo te fop rek képp ko andoona le aj way no mbine daal
nu teelale na waago dem or daal in way ngooyta te fop te teelo adwi dome a mbaago programme o bo genar we ngarayo te bes fane refu ka ref bes ɗik ka andoona le ka ñorna yo sirnoxe 30 fana ka i mbaro ndef me kamila ke mbudnel i ndefon programme nen no feeto la ngon fop ka mbaro teelo ngaro ndox fop daal a waago xen in way soñawo te fop rek fop ga i limanga i mba njuumo nda képp xo andoona le a jwaay no mbiine daal ref kilifa o waaganga yoon fu mboolo o fiit nu mbadduy dome mbaago ngendano bo an le no feeto la programme ne coono ka maykate yo cungata yo sirnoxe rek ata ref kata in way sant ayo fop ngidma yo fop ngooya yo it foog ino xooxoye ngooya yo den fop Cheikh ka fop u cawrin ka na njiit Serigne Ibrahima Soos fop daal i ngooya den xooxoye fop daal comme kamanga te ref fogaam cosaan Serigne Assane kon daal in way ngooya den fop o leng yoqe goor fu réew maaku fu njaay fop in way ngooya den asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba Serigne Aliou Sène yëkkatee ay kaddu yu woote jëmale ko ci bés bi waaye nag bés bi nag Serigne Assane Ndiaye da ci ñaanal mboolem xeetu reewaan yëpp kaddu gi Seydina Aliou Diagne la bu Mboyeen kon dañuy ànd rek daal di koy teewlu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin jërëjëf si Assane Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyu ziar leen ñaanal Serigne Assane Ndiaye mi yàgg fi lool te ànd ak wér ñu leen tuubal bu baax xanaa di ñëw ci ndigal yi rek ci ñi fi jaar rek jot a jaar li ñu wax xanaa ñu taataan ci ay kaddu rek jaar ci seeni kaddu ci ndigalu Serigne Assane Ndiaye bés bi ñu doon waxtaane léegi maanaam ni programme gi ni muy tedde yaakaar naa moo ci desati ñu ci woo ñëpp rek comme ni ñu ko waxee programme bi nag le 30 décembre lay commencé bés bi mu ngi doon bés boo xamante ne nii Serigne Assane da ciy sant sëñ Cheikh Ndigal waaye yemalewu ko fen fi mu ko commencé xam na ko waaye yemalewu ko fen bés bi nag ñu ngi ci ñaanal mbokku reewaan yi yëpp waaye ci njàngum alxuraan sunu maam yi nga xamante ne ni ñooy moomu reewaan yi sabar sax maam Konagey ak maam Ndew Seen ak képp koo xamante ne ni bokk na ci néegu reewaan ak seeni doom bés ba nag le 31 décembre la 8h à 12h njàngum alquran lay doon 12h à 14h dalal cheikh yi 14h à 16h bernde 16h à 17h ziar 17h à 21h cérémonie officielle 21h ñu nekk ci zikrullah yeeg yooyu noonu programme gi guddi gi nag njàng alquran jàng xasida sikkar yaakaar naa daal ci suñu ngatt bu alwa noonu la ko suñ bi bëggee waaye nuñ ko bëggee dëgg duñ ko mënee noonu ndax dañoo xaw a lot lool ci jotle ay kaddu rawat na ci réseaux sociaux yi te xëy na it bu doon li ñu namp muy séeréer nañ ko mën a wax ba mu leer nañ te du am benn dam-dam waaye kon suñ bi ñu ngi koy tuub bu baax a baax boo gisee ñuy wax digg ak nii nag dañoo sant suñ bi li tax ñu sant mooy bés bi da du suñu bés ci bés bii la ñu jokk woon ñun man mii sama jawriñ bi moo ma andi woon suñ bi nga jégal ma de dinaa ko yaatu de keraa ba ñu waree ñëw ca ngan ga booba suñ bi fekk na ma yor fi paquetu cigarette te jamono ba maa ngi tux ñaari paquetu cigarette ak 5 laxasu pon ci benn journée ñu ne sama xarit benn bakkan tafa fa yàlla na ko yàlla yerem mu ne ma kaa ñu dem ci ngan nga ma ne ko demuma su ma bëggee gis sama sëriñ damay dox tuuti gis ko muy naxtaan ak man di naxtaan ak man ba andi ma suñ bi bañ taxawee ne ñuy sikar ma ne xaaral ma tux benn ab cigarette ndax bu ma xasee dugg fii dootuma mën a tux tiis rek maa gis xool leen sama ginnaaw xaw leen a raw tuuti ma ne maa ngi dem di arrière bi ma dugg si waatee ñu dem booy joxe bernde yi ma ne sama benn waay man damaa war a jëblu de mu ne ma kaay ma ne ko noonu sama mbiru demee noonu xaaral ma ay tijjewaat bi ma demee gis tuuti rek nu ñuy doxale ma ne kaay gunge ma mu wal ma sama jawriñ bi mu andi ma ba ci sëñ bi billaahi sëñ bi kera ba ma sukkee ci sëñ bi déblu laa gëj a fàttaleku dafay caaxaan te guddi googa laa bay cigarette ci laa bay musique ci laa bay lépp lu bon moo tax bés bi moom fonk naa ko lool nag sëñ bi
li nga nii wax ni yëpp man loo ma ci yéen man na yéen ko boo ma ci jàppee rek ma def ko waaw parce que damaa waroon di sant ci bés bi 40 ustron 5 laxasu pon kenn xamul nu mu toll ci benn bëccëg ci raison lay wax de maire yi ma doon nekkal Castor damaa xëy ba 9h tuxuma benn maire bi ne nii benn maire bi mu ne ko lu xew mu ne ko ne ñemewuñ maa tudd mu ne ko lu xew mu ne kii de mber laal na ko may noppi rek mu ne ko lu tax nga wax ko mu ne ko seetlu woo dara mu ne tuxu bi mu ne yaa ko wax mu xalaat ma seeg def nga ci man baax bu yàgg mënu maa mer ñemewuñ ma ndax tàggooru bi ñu ma xamee waaye mënu maa mer ñu ne ma lu xew ma ne ko ci lan mu ne dañoo gisul nga tux de ma leen mberama laal kay moo tax bëgguma woon a wax waaw waaye li ma wóorte woon mooy daal tam bi ma gënee beneen loxo bu dul sa loxo bi jotuma fa moom waaw boo déggee ma ne la du yomb ndakaaru lañ nekkoon fa ñu wax total boo jëmee faan boo demee bay tourné am na kam yu nekkoon fii sa loxo ndi sa loxo camoñ foofa sëñ bi koo fa gënee ba defar ko ba mu mel nii man moom xam naa ne jekk naa koo fa gënee ba defar ko ba mu mel nii barki alxuraan karim amoo morom billahi wallahi taalaahi 5 laxasu pon ñaari paquetu uston lenn la moom duñ ko wax ci réseau asalaamaaleykum wa rahmatulah. barke sëñ Assane Ndiaye barke sëñ Cheikh Ndigal Sène asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di baalu ak di leen jéggalu ci kaddu yi ñu fi yëkkati waaye dafa fekk rek gor boo ko defalee day wax ba ñëpp dégg ko sëñ Assane mii man de waxuma la sama sëriñ mais sama lépp la sama lépp te mën naa cee su ma ko doon lim fii ba ngoon walay du jeex jour bi ma xamee damaa ñëw ne ko man de sëñ bi damaa waroon a fayeeku tey te fayeeku ma bëggoon nga lebal ma 5000 mu yëkkati 5000 jox ma ca Grand Dakar ma dem ñu am ñetti fan ma ñëw fay si ko jox ko 5000 ba mu ne ma lii lan la ma ne ko junni ba nga ma lebal mu ne ma lu fàtte woon naa ko de mënoon nga ko jël ma ne ko déet bor laa ko tudde woon la ca des nag la ca aju duma ko wax dem nañ ba ma samp sama kër ne sëñ Assane sama kër a ngi nii kër ga dara waru ko mu ne ma courant bi dina ñëw ndox mi dina ñëw bu soobee yàlla keroog ña fa romb ba xam ne sama kër la am njaxas lañ fa gis njaxas boobu kër sëñ Assane lañ ma ko joxe woon benn waaye mu bu jóge woon Touba ci nganu sëñ Cheikh moo fa daan woon sumil ma ko ma wet ko ci wanoog bi boobu wanoog rek moo fa nekk Cheikh bii dëkk fa ñuy ñax rom fa ne pourtant kër gi kërub taalibe la de waaye kër ga da gënu faa yees waaye dama koy jéggalu rek pour ngeen xam ne kii ku koy natable da nga koo xamul du ci waxtaan du ci xel du ci soñe kon nit ku baax a ngi nii boole maag sëñ Aliou nag sëñ Aliou desaluma dara sëñ Aliou lépp lu muy def rek bu sañoon bu geestoo gis ma te man dama oyof lool ndax dama wax dëgg ni ma ko bëggee daal amewul noonu waaye sëñ bi ñu ngi lay ñaan ñun moom doylu na ndax buñ gestoo suñu ginnaaw rek gis ku ñu raw te loolu da ngay doylu kon sant nañ la bu baax a baax maa ngi jégalu nag di jégalu ci kàddu yi nit nag mën nañ koo defal loo xamante ne du ko xam waaye ay nit ñoo tollu fale xam ko te am naa ci seede Ibrahima Gueye mii ba ñu xamante ca parcelle boobu demewul nii de mu ngi nii seede la kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax yal na fi yàlla def jàmm yokk fi sutura bàyyi fi sëriñ bi mu yàgg fi lool te weer ndax yàqu fi jara ngeen jëf maa ngi jéggalu de xëy na xol bee fees rek moo tax ma wax waaye aw ma woon intention sax wax maa ngi jéggalu baax nag bés